ndax li liñ ko defé lu sell la te dafa war am do ak cër buñu leen di may mais dañ seen yëf la du lo xamni dañuy sétalé di sétalé né am mamor jaar non day bay lox yeen da ngeen seen yëf la do luñu leen di sét mais seen yëf la lolu motax ñu gis na nak lolu tamit ci bir raison yi niñ ko limé légui ci niñ do communiquer bi dañu bëgg région bu nekk ñu sét la fa mengo ñu jëm ko def donte amuñu doore wa ngeen ko légui doore gi moy yalla rek rek sa santé wuñu la ñu ñu dimbal amuñu problème pour lool parce que dañu wax ne li nepp lu nit di def du yalla tax nek ci rek ko la ci fekk baax na ko la ci fekk nga def fa bool la nga man nga def ko motax mané ñun toujours dañu préférer informer wante du publicité lool moy sunu philosophe lo am daal ñu né mi ngi ni waye dañuy japp né publicité nak lég lég commerce daf ci am solo da ci baax da ci da koy nuru lool motax na xamné li nga xamné moy objectif université bi du dara luddul fexé ba la fi néwon ñu jël ci yéssal ci doli ci lu baax amul dara ci nek ñu xamné tamit université la bo xamné diiné rek ko taxaju ak xam xam du parti bu wujé du roy du lenn dañu japp né dañu dox ba exé ci wante du ngepp ngeddlo wala doxé wala diranté mbatt amul parce que jang lu sérieux la amna lo xamné bo ci deppé bo jang sax yow mi étudiant wala élève bo fexé ba ci natto yalla natto ci ngam sa ko bi nga xamné bepp luñ la jox ci examen wala lo mën do ci question da ngay jëk rek moy sama koy xolé moy jéxal lool fenn nit nang koy def rek du sori parce que du la bokk lool motax université ci lool lañ ko seuss dañu dox ba ak ci yalla def di def par étape ba ek ci université lool tamit lool rek la waye du am dara lo xamné aw nit ko mom université mbacké université ci université tam université l'islam université diné la université xam xam la fepp fo xamné dem nañ fa muy Dakar muy Bambay muy ay ñepp nek ñepp suñu doom rek lay kenn sax du fa wax lu jëm ci yoy lool tamit dafa mat di baye xel ndax yenn yu bari yenn lu ñu tiro taw baam no tax def na sama mbokk ak gaay xam nañ bu baax li am legi ci fondal bo xamné dañ ko organiser des ordres buñu organiser day muju dem manam tiaxaan yu ñu nos day dem ba nit niru ba gëna niru deug buñu nosul lool mo am ci bi mu melne kon legui dañu gis ne kon bu fekkete ne xalé tourisme religieux ñun ñokoy ba ñokoy définir sul bop am nañ ci programme waye programme bi nak buñ ko wax ci bëgg parce que li ñu jaar yépp ba ñu bari xamu ñu sax am na ñoo xam dañ na taxawu leen ko man dañ ñun buñ publicité mais dañ informé lool tamit ay xalaat la ci walu tourisme no xamne lool tamit dana am jariñ lool ci mu parce que du tourisme dem te wéré lu dugg fe genn fe wala nga dem nopp lool li ci dessit moy fexé ba nit ñi nekk ci biir université bi bo démé fu mel na Dakar dëkk bi bo ci dem ba ci barki demu daayira ansar di ñu leen di gërëm bu baax ci seen taxawaay ndax fepp fu ñu dem rek ñoo koy organiser daayira boobu barki dem ci première mais ay junni ñoo tasé waaye boo demee ci daayira bi la lay gën a daw sa yaram mooy ñëpp ci kër yëpp bi ci te kenn ñëpp mënut sa wax ndax ne man kër fee laa bokk wala fa laa bokk loolu mooy dimbale sëñ Touba mooy dimbale nit ñu baax ñi waaye foo amee sa problème boo bëgg rek la nga mere ab tidiane daal di koy taxaw fele ci buntu kër sëñ Touba wala doo ko taxaw sax ci ginnaaw ngay taxaw wax fa lu la neex bu ko defee ñu def na ci kër ga la jóge loolu ñi duñ ko def loolu responsabilité loolu bu responsabilité de l'aide des nit day jaar les responsabilités ak pouvoir dañoo xaw niroo lool ndax bu fekkee nit ne la wër xam nga dugg nga fii di la sóob te léeg-léeg sax da ngay gis waate boo xam ne du conférence parce que conférence du sérieux lay doon waate nit ki day dem ba saaraan ci wax ci loo xam ne yow mi nga xam ne da ngay toog sax fépp da ngay rus di ko wax ci ñoo xam ne yow jutiwu leen dara fekk sàmm sural bàlli la boo xam ne wala li ñuy wax mbaa xas kooku yëfi naa la tuuti bu ko def ñoo nga xam ne kenn du leen xam ci diine kenn xamul leen ci histoire ñu jëm sànni kàddu yoo xam ne yow mi nga xam ne yow la Sëñ Touba da ciy mer parce que Sëñ Touba loolu dafa ko jóg ñi fi nekkoon bu ñu ay gujj dañu woon ay clan
duñu won ay leneen ay diine dañ doon jéema defar nit def loo xam ne itam bari na ay yonent yu ginnaaw moom sala sala bari na ay yonent yoo xam ne sax defuñu ko fi parce que du yonent yëpp am ndam am nañu bari échec.